kon boo yeewoo li nga war a njëkk a def mooy nga ni alhamdulilahi rabbil alamin sant borom bi tabaraka wa taala parce que rey na sa morom feebaral sa morom yow muy yeew na ci jàmm kon da nga war a reconnaître loolu nga sant sa borom booy wàcc lal bi nag yaa ngi tàmbalee bëccëg bu bees bëccëg boobu nag moom kumpa la juróomi nit ñoo koy ndekkee doo mais balaa ñuy dem ngoon ñeent ñëpp dañuy am problème dina am kenn ku dee am kenn ku feebar am kenn ku ñu tëj kaso am kenn ku tukki bés bu yàlla sàkk loolu mooy am kon bu ngoon jotee boo dellu see sa kawlal ba toog bu jàpp ne ñëpp a ñëw de da ngaa bokk ci ñu ñëw kon loo war a wax alhamdulilahi rabbil alamin nga sant borom bi tabaraka wa taala kon askar yi ma leen di jox lu yomb la ñu bëri ci yéen mën nañ ko maanaam booy yeewoo sant sa borom booy wàcc lal bi nag auzu billahi mina shaytan rajim nga jàng Faatiha benn ayat boo mokkale ayatul kursi nga jàng ko jàng Falaq ak Naas nga ni allahumma salli ala sayyidina Muhammad malayka moo lay topp da nga am garde corps malayka spécial kenn mënul la dara foo jublu lépp looy def rek musul ci seytaane loolu mooy li ci nekk boo demee bay tëdd nga ne a'uuzu billahi mina shaytan rajim bismillahi rahmani rahim nga wax alhamdulilahi rabbil alamin parce que yàlla delloo si na la rey sa morom feebaral sa morom tëj sa morom génn sa morom dëkk bi kon li nga war a def mooy nga sant borom bi tabaraka wa taala léegi nag aajo boo amati jàppal ba set nga julli ñaar rakka benn bu ne nga def fatiha ak qul wallahu ahad léegi nag boo sëlmalee da ngay sujjoot boo sujjootee nga ne auzu billahi mina shaytan rajim nga jàng fatiha benn qul wallahu ahad suñu borom maa ngi lay ñaan sa kattan ak sa yërmande lépp lu yomb yaa ko yombal wante lépp lu jafe tamit yaa ko jafeel après nga tudd sa aajo wala maa ngi lay jégalu ci astaghfirullah wala maa ngi lay sant ci alhamdulillahi rabbil alamin loolu la doomu adama li nga tolloo sa borom mooy nga ñaan ko wala nga jégalu ko wala nga sant ko loolu kese la doomu adama mën a defal boromam mënul leneen nag mënaloo sa borom dara yow daal li nga mënal yàlla daal mooy mu defal la xéewal nga sant ko wala nga am aajo nga ñaan ko wala nga toon ko nga jégalu ko mënoo weesu loolu amul kenn ci ñun koo xam ni même yonent yi mënuñoo romb li may wax nii kon nañu bàyyi xel bu baax ci lii parce que lii moom moo lëmbee dëkk bi xool leen jabarkat yi ni ñu mel ci télévision bi rek quoi mel ni ñoom ñooy yàlla foo kaay su ma la ko defalee am naa ay jaaro su ma la ko jaayee nga am wërsëg tofloo nit ñi complètement ci lii ñu leen di tegal yëpp bu jafe-jafe amee sa yaakaar day tax parce que da koy takk léegi boo see police benn xale bu ndaw moo la ay tekk sa gàllaaj yi nga dem tekk ko sans problème doo ci tegaat baat gis nga li ngay déggalee kooku doo ko déggalee yàlla sax bu la nee tekk yàlla sant na la nga bañ parce que daf na la bul bokkaale ngay bokkaale ba ci police kon yow nanguloo yàlla léegi nag nga ñëw policier bi na la wala gendarme mais dama tekk sa gàllaaj yi di ko wax ñaari yoon day mel ni yàlla di wax ak yow day mel ni kun fayakoon yaa koy tekki sa bopp kon foofu échec la léegi nga feebar dem hôpital tàggoo sa sago médecin bi ñëw jël si yow kut sànni fële kon mënu laa régler ba tey nga war a dem màkk ñu la attention Arabie Saoudite moom màkk moom benn galaaj du fa dugg nga ne ah waaw c'est vrai comme loolu la demee xaaral ma tekki galaaj nga tekk ko taxañ ko def ci mbuus dem rof ko ci tiroir bi tëj parce que yéen dem boo màkk boo ñëwee takkaat ko yow mu sëriñ nga booy dee jël safara koo ko ci def boo dee safara la jël nga ci bàyyi xel bu baax léegi nag nga tekki nag nga dee soo dee nag waa ji lay sànn bu excès li muy njëkk a def mooy jël ciseau dagg galaaj yëpp kut sànni fële kon du ànd ak yow dee du ànd ak yow tukki du ànd ak yow feebar du ànd ak yow dem kaso kon galaaj naka lay régler problème naka lay régler problème xanaa nit ñi amuñu xel naka la ñuy régler problème parce que bu la seytaane jiitalee da ngay mel ni koo xam ne sa bopp nekk fi xam nga dañuy wax ne Sénégalais dafa muus man la du digganteem ak boromam de parce que pour ñu nax la ci diine fii Sénégal dafa yomb da ngay xool fi mu nekk nii boo demee Mali gars yi dañuy boros seen saako yi seen bopp golo yi ñu indi ko yaa ngi dégg boppu nag yi yaa ngi dégg gennu sindax gennu unku deru jaan boppu mbëtë yaa ngi dégg lii yëpp ñu indi la ko jalal la ko fii ci biir capital bi gars yi di gaare seen ay 4x4 di ko jënd ñoom Sénégalais ñoom ñooy def loolu mais Sénégalais bu ci jëloon bagage bi dem yóbbu ko Mali di ko jaay kenn du ko jënd ni nga demee noonu nga ñëwee wat demal rek Mali nga xool ndax di fa gis Sénégalais bu fa nekk di jaay ay boppu muus ak ay boppi golo ak ay gennu unku doo ko gis fenn loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk Sénégalais yi kon muus lañu mais ci ban côté lañu muusee xanaa fecc ak woy ak théâtre ak affaire caaxaan rek xanaa ci loolu lañu muus yaa ngi dégg mais seen diggante seen borom zéro loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lii xërëm la na ngeen ci génn parce que boo nee yàlla yow rek la ñuy jaamu yàlla waxoo dëgg yow rek la ñuy jaamu yow sa bopp waxoo dëgg jaamoo yàlla kese parce que xam yi nga gis ni jinne moo ci nekk xam yoo gis jinne ci nekk gàllaaj boo gis fii jinne moo koy doxal loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lii fi mu nekk nii tey yi ana léegi gàllaaj yi ana jinne yi ci nekkoon parce que dem nañ seen yoon parce que loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gàllaaj boo gis fii mu daan fonctionné rek jinne moo koy doxal te jinne nag moom day ànd ak yow bi ngay am jàmm rek soo amee problème mu daan ne demal ba doo ma fenn du dem ak yow loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk su ko defee nga dem di jàppale tëj leen ci kaso bi xoolal ba kaso bi Sénégal yëpp fees nañu kan moo leen tëj jabarkat bi moo leen tëj soo demee tribunal dossier yi moo fa ëpp
parce que njabarkat ñoom ñoo tas yi ñoom ñoo koy def parce que léegi da ngay dem ci benn njabarkat léegi mu liggéey na sa wujj yaa ngi dégg wujj bi dem ci beneen njabarkat mënu ko sa wujj moo la liggéey kooku tamit ngàmp dàllam dem dugub fii dem fële tas kër gi complètement kon njabarkat yi lañ fi war a jëlee loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ñun nag dañu pare pour jëlee fu njabarkat yi mënuñu leen jëlee fekk nañ ci biir kër yi poñe leen mais dañuy lambar seen bagage ba xale yi ak jigéen ñi yëpp leen ba nga xam ne bu ëllëgee xale yu ndaw yii bu mag ñu jógee ñoom ñooy remplacer programme bi dangay gis jabarkat bu jógee fële ci àll ba wàcc ci kër gi boo ñu ne la père paa bi dana ñun ñoo fi nekk ci gëmuñu lii quoi demal seeti leneen looy def wala nga daaj taabal loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla te waru ko lii ay caaxaan kese la xoolal ma mbalit mi ni mu bëree ñaata million moo tëdd nii seetal ma lii rek fi mu nekk ni lii nii kër yu néew la fanaanul te nag li ci gën a yéeme est-ce que doomu aadama yi vraiment ñi ngi ak seen sago xoolal rek da ngay bëgg a dem ci duusi pour sangu nga tekki sa gàllaaj yëpp dem takku ci seen bi wala jël seen bi muur ko quoi dugg ci duus bi sangu ba set ñu ni allahu akbar ci jàkk ji nga ñëw takk sa gàllaaj ba fees tuura sa parfum parce que boo ko tuuroo da ngay aji xam ngay gejj moom boo ko takkee sa doo tuuru parfum moom doo téye kenn ku gaaw waaye doo tuddee muy xel parfum bu neex c'est pour mu masquer ma dimi rek ma di ngay gis ne parce que lii ay jàkk la léegi su ko defee nag léegi yow nga dem jàkk ja takk say gàllaaj seetlu affaire bi rek booy dem ci duus bi nga tekki sa gàllaaj booy dem ca jàkka ja nga takk sa gàllaaj léegi mu mel ni kon affaire bi inverse la quoi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla te wóolu ko ngeen sukkandiku ci borom bi taala kon yàlla defal suñu